kontaan si ngeen teewee bés bi di nuyu la presse di nuyu sama ñaari yaay toog ak sama rakk ji Mbodj mooy sama première France su ma da koy bañ quoi. ak ñaar ñi sama wet muy Pakito ak Cheikh di nuyu Pipro ki a gis naa ñëpp GRX su ma limee mooy juum quoi. Bon, comme nous avons dit, juste pour nous baigner je pense qu'on va attaquer direct les questions. Double si affaire vite fait. Donc vous allez démarrer avec Cheikh Thiam, le micro est là pour les questions. Fiche questionnaire. Présentation. Comment on pose la présentation? D'accord. Donc, parce qu'attendant, tu peux attaquer juste le projet. Peut-être quelques explications et les questions. Bon, pour commencer, projet bi, je pense, pour m'expliquer les circonstances où commencer, moi quoi. Bon, avant tout ça, je dirais, bon, moi le bourg, comme vous le savez, un artiste rappeur de Tivaouane. Il a commencé son carrière, il a commencé lépp. Donc maintenant, Tivaouane moi avant tout lépp, comprendre. Il a débuté son carrière chez Pipro là que débuté. Voilà, donc def ay son en solo. Ba yalla def tay bokk ci ben groupe bo xamanteni mën na ni Sénégal yépp xam nañ ko et au niveau international. Bon, suivi bi mo ngi ni ba tay ñu tollu fi buñ démé tamit ba tollu fi ba ñëmé tek ay projet di ci inviter presse bi et tout. Bon, je peux dire que Papi Laye joué ci rôle bu mag parce que tay buñu amé fitu def li yépp té bu ngeen dégloo projet bi di ngeen gëna comprendre li may wax quoi. Buñu amé fitu def yenn son yi buñu amé fitu def yenn affaire bon c'est grâce à lui quoi. Donc dama koy jaajëfal bu baax ci loolu. Suma jógee fofu je remercie aussi ñaar ñi nek sama wet parce que tay li ci réaliser wu logique mag c'est grâce à eux aussi. Ben ci sama duma wax manager mais dama naan sama frère sama mag la quoi. Dama koy remercier ci taxaway bi mu am ci man ak Cheikh mi nga xamanteni ni bu ñëwé daf ñuy yaatalal studio son yépp fa lañ ko enregistrer. Di remercier Zer mi nga xamanteni ni bon mo job son yépp moy beatmaker yi 5 sons yi njëkk yi les 3 autres tiers bu nekk Thiès moko def. J'espère que loolu rek lañ amoon lu ñuy wax ci projet bi quoi. Merci. Assalamualaikum, fidèles internautes, ñu ngi leen di jaajëfal leen bu baax a baax pour Cheikh la Étoile TV. Bon, est-ce que mën nga ñëwal ci nga xamante ne mooy sa parcours quoi, parcours de Bour. Merci. Bon, merci Cheikh Étoile TV. Sama parcours bon, xam naa dañoo bàyyante xel bu baax mais si laa jóge léegi bon, j'ai commencé à rapper si début corona bi si début corona bi la commencé ma doon def ay freestyle sama gaal di ko tuddee essayage quoi ay freestyle laa doon def si benn terrasse nii di ko dugal sur Instagram comprendre affaire yi commencé di percer ma ne pourquoi pas ma bind texte def son ci laa génnee gëm ko rek bi en 2011 je pense ci laa génnee gëm ko rek après ma enchaîné ak ayam Bour sorte bi ma defaat après loolu Réma la te Réma yaakaar naa fii ñi fi toog ñëpp xam nañ ko mooy son bu ma def ak Icon. Je peux dire que foofu la Icon commencé ma nekk di ànd ak ñoom di liggéey ci loolu ba tey ñu toll fii ñu sëgg ci projet bii nga xam ni moo nekk sama premier projet bu may def en carrière solo muy Bouroo Bour. Voilà, je peux dire que loolu. Merci. Beneen bi nga xamante ni ràññee nañ ko ci li nga xamante ni mooy Tivaouane mooy jeune rappeur yi macha allah yàlla may na leen benn talent bi ñoom ñëpp yàlla may na leen benn talent bi mais dañoo xool
bu ñu demee ba ci biir d'après ñoom li ñu gis quoi dañu mën a wax mooy ñi nga xam ne dañ fay nekk à la fin ñii dañuy dawal ay jakarta ñii dañuy def genre dañuy bàyyi métier bi quoi en fait léegi lan mooy problème bi peut-être dañoo am ay producteurs ci biir Tivaouane wala dañoo am lu leen jàppale. bon loolu dinaa sawar di ci wax trop parce que man ñi ma gën a influencé si rap su ma si génnee ay Canabasse affaire yooyu ñi ma gënoon jege samay mag lañ quoi waa 911 ñoom xul bi ay DLP j'espère que di nga leen xam quoi ñoo ma gën a influencé si loolu. bon man problème bi je dirais que persévérance la ak entourage man ci sama côté boobu je dirais que persévérance la ak entourage parce que carrière wu artiste li ko gën a yor en premier mooy sa entourage ndax entourage mooy artiste si tu as un bon entourage ak yow fit bi nga am ak gëm-gëm bi nga am ci sa carrière bon je dirais pas que ay Tivaouane ak fépp fu mu mën doon tu peux percer dans la musique donc lenn kese moo ñu manqué woon Tivaouane mooy loolu parce que bu dee producteur yaanaa des producteurs bu dee ay studio lañ soxla yaanaa des studios am na yuy génnee qualité yu baax a baax tu vois donc je pense pas que problème bi foofu la ci ay producteurs non bu ñu ko wékk foofu nañ ko wékk plutôt ci artiste bi moom gëm-gëmam bëgg-bëggam ak lan lay yaakaar ci àddunaam donc man mënuma xëy di dawal Jakarta fii nii loolu nekkul sama xel néew ma nag du liggéey mais dama ni musique laa tànn donc je dois faire tout mon possible pour y réussir xool entourage bi nga xamante si nii moom moo laaj si li nga nekk nga ànd ak ñoom nekk si loolu ba pare nga gëm ko bañ a yàkkamti dara je dirais que c'est ça le problème quoi mais pas question de producteur ou studio. Alors, yes, ok. Pourquoi le nom? Turu Buuro Buur. Ok. Bon, Buuro Buur déjà ci sama tur laa commencé ma jóge foofu ma def analyse bi ci zone rap Galsen bi yëpp déjà nit koo gis tey buy rap lu mu lay njëkk a wax mooy man maay king bi maay roi bi maa moom fii maa fi def lii tu vois donc man bu ma demee tey ba taxaw bëgg représenter Tivaouane la région de Thiès si domaine boobu noonu il va falloir nga am benn affaire boo wane te Buuro Buur bi tur muy wuyu mooy képp kuy buur képp kuy ñodd buur wala king ci rap bi déjà man maay sa buur ba pare su ma defee loolu ba pare Buuro Buur ma wane ko ci de par mes textes de par mon entourage de par les projets que je vais mettre pour nit ñi gën leen wan ni que képp kuy buur kulluhum man maay sa buur merci. bon lu la motivé ci li nga xamante ne mooy projet lan moo la motivé quoi. waaw lu ma motivé comme tout artiste lu ma motivé mooy dem ba toll ci benn moment boo xamante si nii y a des followers am na ay nit yoo xamante si nii tey bëgg nañ la ñu ngi lay suivre te am nañ envie découvrir talent bi nga xam ne moom ngay exprimer à l'intérieur de toi ma ni mais pourquoi pas le faire te da ngay toll ci benn moment boo xamante si nii am na say morom yu bëri ku si nekk si li nga nekk yaa ngi ciy évoluer ku si nekk si li nga nekk yaa ngi ciy évoluer yaa ngi ciy xool noo teddee ba tekki si teral sa njaboot teral say waajur yi nga xam ne ñu ngi lay gis ngay xëy chaque jour di compte di nekk si benn affaire donc pourquoi pas yow mi nga xam ne yaa ngi évoluer ci musique nga teg benn projet boo xamante si nii ñi la bëgg wala ñi yaakaar si yow dinañ xam ni que kii mi ngi jéem a def lii ak lii tax ñun li ñu sonal mooy damay xaar ba mu jot àdduna dara xëy sotti dara xëyul leen jot sa montre nekkul ni yow yaay daw pour fekk ci ko moom mooy daw te du la xaar donc à chaque fois il faut essayer de mettre en valeur li nga xam ne mooy sa liggéey nga teg ay projets yu strict nga jéem si nekk à chaque fois loolu moo motivé ba ma def projet bii nii. salaamaaleykum maa ngi lay nuyu bu baax a baax. présenté aussi assistance bi yëpp c'est man nag dama bëggoon a ñëw par rapport ak surtout numéro 2 bi parce que quand on dit confession c'est comme si am na loo xamante ni intérieurement ça t'a marqué nekk loo xamante ni t'avais envie
extérioriser ko dañuy confession kii bi mu mel ni am na loo xamante ni tey jii boo si doon waxal est-ce que mën nga ñëwaat lan nga ko doon wax ci loo xamante ni moom mooy kii confession balaa ñuy jàll ci bon confession mën naa ne mooy son bi ma gën a neex si projet bi quoi ak son bi ñu gën a sonn ma sama copain ci projet bi bon confession comme ni nga ko waxee ah day wuyu turam rek confession la mais ci biir son bi nekkul ni man damay confessé wu si leneen mais je me confesse moi-même man maay wax ak sama bopp ci biir son bi nii man maay gis ay affaires yoo xamante si nii bon peut-être dund naa ko intérieurement wala ma gis ay nit yoo xam ne dund nañ ko mu am lu ñu def si man intérieurement ma génnee ko comme son c'est juste ça quoi je me confesse juste. bon loo may jaay ego trip la ah loo may jaay ego trip la comme ego trip yëpp te boo ko dégloo sax di nga gën a comprendre loo may jaay bon maa ngi siy wax si ñaari aspect maa ngi siy wax si aspect ego trip bi nga xamante si ni moom laa am maa ngi siy wax aussi si aspect son ci aspect son parce que Sénégal fii on a tendance à bu nee ego trip rek bon maa fi def lii maa def lii alors que yow si loolu noonu ngay wax ni maa ko def mën naa waat ni que genre amul lenn loo xamante si ni def nga ko si wala maa am lii am naa oto fii am naa kër fii nii il faut arrêter de vendre du rêve da ngay bàyyi di jaay sa rêve bi ngay jaay les autres artistes wala ñi nga xam ne ñoo lay déglu loo may jaay bi c'est juste ça c'est juste une manière de montrer que ni man lii nii may def amul kenn ku ma ko daax et c'est ça que je veux montrer exactement si son boobu noonu quoi. dégguma de. côté communication yow c'est ça bu weesoo li nga xamante ni moom ngeen def naka ngeen di xalaat ci mën a def li nga xamante ni def ci plateau bi defal ko moom day gis rapport bi moom lu leen di aarale seen yoon fan ngeen ko def sànni wala yegg fa ak ngeen ko plateau bi bon projet bi bëgg nañ mu àgg fu weesu suñu njort ci côté bëgg-bëgg ci côté communication boobu nga wax on planifie déjà des émissions sur toutes les radios sur toutes les télévisions dinañ fa dem semaine bii di ñëw incha allah on va commencer ça dinañ dem ci plateau yëpp yu ñu mën a dem dinañ dem ci émission yëpp yu ñu mën a dem pour def communication boobu noonu comprendre bon loolu la je pense en termes de communication ak lépp lu nga xam ne ñoo ngi koy def suñuy moyens boo seetloo avant projet bi di génn am na benn vidéo bu ñu génne woon avant-hier am na benn vidéo bu ñu def ça fait partie de la communication comprendre ak ñoo ngi planifier def des télé des radios dans la semaine qui suit dinañ def benn tournée boo xamante si nii rajo yi nekk zone de Dakar bi yëpp dañ koy ratisser suñ paree dugg dans la sous-région Saint-Louis Louga war nañ dem ay prestations aussi yoo xamante si ñu ngi koy waajal benn ci suba bu ñu war a def Thiès le 11 bu ñu war a def ak waa GP comprendre nga ak d'autres dates yoo xamante si nii ñu ngi si nekk di ci waxtaan en interne te sotteegul. non ci côté featuring loolu sama choix la parce que boo seetloo sama staff sax ñu si bëri ñu ma koy laaj pourquoi ci projet bi dafa aussi featuring comprendre même am na samay mbokk artistes yoo xam ne ñu ngi ma koy laaj lan moo tax si projet bi dafa aussi featuring mais si côté boobu noonu man maa préféré ni premier projet bi nga xam ne maa ngi koy génnee ak lii yow ko tax may génnee projet bi permettre ma may def loolu en fait parce que projet bi dama ci fas yéene wane li nga xam ne moo di talent wu Buur à l'interne wan leen li nga xam ni moom laa bëgg carrément ñu gis ko su ma ci liggéey ak staff bi liggéey ci ak public bi ba ñu gis loolu ba pare après bon ñun on est ouvert à faire des featuring ak képp kuy artiste on n'a pas de problème avec ça. ñëpp ñoo koy laaj c'est le moment que expliquer ce qui s'est passé ba tey
bon avant loolu damay nuyu waa Icon ji nga wax ñi ngi ne sa ginnaaw ñi ngi fi Papelaay mi ngi fi maa ngi koy shout out di nuyu Kia ak ñeneen ñi nga xam ne ñëwuñ fi bon carrière bi lu tax ma koy entamé wax naa ci sànq man Icon boo seetloo dama commencé woon di def benn carrière solo muy bi may génnee sama son gëm ko rek ak ayam buur bi ma jugee ci loolu yàlla boole ma ak ñoom may ànd ak ñoom di liggéey ci liggéey bu rafet yaakaar naa ni looloo waral sax tey nga gis leen fi ñu toog fi ñu liggéey ci liggéey bu rafet te ba léegi mu ngi continuer ndax ba léegi ñoo ngi waajal ay affaires yoo xamante ci bu génnee dëkk bi yëngu donc pour ñii di wax Icon ou pas Icon je suis toujours man Icon ci laa bokk Icon man maa ko sanc sama tur doo ko génnee ci Icon loolu mënul nekk comprendre nga donc Icon mooy man maay Icon mais dafa am tey lu ñu ma may te loolu du ma leen ko sant ba mu doy mooy dañoo comprendre li nga xam ni moom laa bëgg ñu bàyyi ma si ba pare di ma si yokk di ma si jàppale bi ma amee idée def projet bii nii moom laa si njëkk a waxtaanal mu wax ma si lu rafet comprendre nga ñoom ñii nii ñëpp amul kenn ku ma si amal nëbboo donc on bosse toujours ensemble et on continuera toujours de bosser ensemble loolu ok pour ba léegi damay ñëwaat ci nga xamante ne mooy question bi rek mais ba tey dafa am question boo xam ni yu bëri dañ koy posé koo xam ne mooy pourquoi le choix Kajoor Prod pourquoi le choix. waaw xam nga liggéey moom day toll foo xamante si ni en tant que artiste da ngay soxla muy yaatu da ngay soxla am ay idées yu bees da ngay soxla génn même ci côté plan de bind son bu dee da ngay tëju fenn chaque jour di bind son foofu ngay toog nga fa mës a jóge mais tu as besoin d'une ouverture d'esprit en tant que artiste loolu moo lay permettre ngay mën di créer moo lay permettre ngay mën di am yeneen vibes di am yeneen affaire yoo xamante si nii tëjoo sa bopp ci benn affaire c'est juste ça loolu rek moo ma boole ak Kajoor ma ñëw nag ñu nekk ni ma yaatal ma ci loolu musuma see am nëbboo ak Papi musuma see am nëbboo ak Cheikh ñu yaatal ma nekk di liggéey comme un vrai artiste loolu kese la mais du dara lu ñaaw. waaw man balaa ma naan Kajoor lu ma won dama naan Zer lu ma won parce que Zer nit la boo xam ni bu ma yàlla booleel la ñuy liggéey mën naa ni depuis 2 wala 3 ans boo xamante si ñoo ngi liggéey ci ay son bu may envoyé ay instrumental ñuy liggéey man ak moom ensemble lu ma yóbbu ma liggéey projet bi foofu moom si la bu ma nee 100% yi mën naa ne 90% yi moom la parce que man ak moom dañoo yàgg di tëju di liggéey ci ay affaire di liggéey ci ay instrumental ma si liggéey ak moom tey mu am lu ma wan ci côté musique am lu ma wan ci côté boobu ma gis ni sama intérêt mi ngi ci moom it intérêt mi ngi ci man ñuy liggéey di liggéey normal comme tout artiste après ma ni mais pourquoi pas ma liggéey ak moom ci loolu c'est juste ça quoi. bon EP la nga ni pourquoi pas bon comme li ma la wax sànq rek tontu naa ko kii léegi ni la liggéey des fois da ngay toll foo xamante si nii da ngay soxla élargir liggéey tu as besoin que nga yaatal sa liggéey nga xool yeneen nit yoo simple teg kii bi may doog a commencé nekkul sama wet kii bi may soog a commencé nekkul sama wet yéen ñi bi may soog a commencé xamoo leen tey ci fi ngay liggéey noonu bi ngay soog a commencé nekkul ñoom nga commencé à chaque fois booy liggéey day am luy yokk à chaque fois man nit ñi damay dem ba damay jàpp ni gis nga booy entraîner football gis nga pulo yi ni mu mel pulo bu nekk am na lu mu lay jëriñ boo teggee bi am na lu mu lay jëriñ boo teggee bi da ngaa war a dóor boo ñëwee bi da ngaa war a tëb loolu la man loolu laa dem ba jàppee ko live ku nekk am na lu mu lay jëriñ ku nekk li nga ko soxlaa loolu nga koy doyee tey jii nii album bi projet bii nii ngay gis bu ma ci soxla woon tuuti lu soxla Papi
dama naan ko kaay lii dama koo soxla te daf ma koy defal ndax man ak moom sekk nañ comprendre donc loolu kese la te projet bi yamul fii am na ay projet yu ñëw am na ay son yoo xamante si nii fas yéene naa ci liggéey ak moom te incha allah dinaa ci liggéey ak moom. Bon, pour juste une question par rapport à titre, je voulais juste savoir le titre phare du projet. Le titre phare du projet, c'est changement. Changement là, parce que bon, déjà ci phase de changement la ñu toll ba ci nguur gi toog muy dox amatul donc faaw lépp changer comprendre nga donc je dirais changement mooy son phare bi te bu leen ko dégloo di ngeen comprendre. salaamaaleykum. maaleykum salaam. di wax ni benn question di wax tey jii ndax mën nga wàññi ci nga xamante ni mooy àgg ñaata titre la ak tey jii fan la ko nit ñi mën a xaar quoi nga xamante ni tey jii ko mën a def quoi. Bon projet bi EP la buuroo buur comme ni nga ko gisee nii 8 titres la à 20h tey incha allah dina disponible si plateforme digitale yëpp et c'est déjà disponible par clé USB moo ngi nii clé yi ñu ngi koy jaayee à 10 000 francs 20h dina disponible si plateforme légale yëpp foo dugg di nga mën a streamer en temps réel quoi merci. Salam alaikum, Absoubou. Alaikum Salam alaikum aussi à tous les invités ici présents. Donc, avant de poser des questions, je vais les féliciter ci courage ak gëm-gëm bi nga am en étant jeune son bu projet boo xamante ni bii peut-être mën naa ne bon c'est une première initiative donc ñu leen ci jaajëfal et aussi tamit di la wax ni yaa ngi ci yoon bu baax bi gëm-gëm rek wala mën a yóbbu fi nga alors. Suñu question mooy d'après bi ñu liggéey album bi ñu dégg buuroo bu mais tey ku ne xam na ne à chaque fois rapport yi dañuy am benn langage codé boo xamante ne dañ koy def ci seen i xarala dañ koy def ci ay seen son donc su ma doon xam les titres phares de ce projet. Bon titre phare projet bi j'espère que répondre woon naa si léegi ba pare déjà dama lay remercier ci compliment yi. Titre phare bi c'est changement c'est changement parce que bon boo ko dégloo di nga gën a comprendre parce que si changement ñi ngi si dévoiler envie bi ñu am ñi ngi si dévoiler li tax tey peut-être ñuy rap ñi ngi si dévoiler li nga xamante si ni mooy problème yi nga xamante si ni tey ñi ngi koy am ci suñu domaine rap bi ñu nekk comprendre donc je dirais que changement mooy titre phare projet bi quoi. Bon, salaamaaleykum la c'est sama frère Bour la nekk comme continuation te fierté de gis la tey jii ñu ko toog parce que pour ñu war a bari si commencement gisoo nañ la fii ñu wax na yàgg na encore félicitation bu baax a baax bon man fi may waxee nag si poster de soirée couleur parce que Bour nga wax ñu gis premier titre de changement ñu gis nañ si biir photo yi nga sol yére bu noir ñu bindee écriture bi écriture bu blanc ku xam couleur xam ne c'est vrai c'est étatique donc mën na li nga wax ci projet bi yëpp poster da koy jël donc lan nga mën a leer bu baax a baax ci image bi ñu gis poster. Bon image bi li ma ci mën a wax déjà mooy boo seetloo maa ngi sol noir toog am benn loxo bu ñëw di ma jox benn couronne sol lu weex bon mën naa ni projet bi muy débuté sama yaay ji nii yokk na si lu gën a yokk a tax tey ma def ko ma koy nuyu de passage parce que sama carrière mën naa ni lu si bëri c'est grâce à elle quoi tey lu may def lu si bëri moom moo tax ma koy def léegi boo seetloo noir bi mooy mi ngi mel ni nga nekk si benn lëndëm parce que tey bu ñu demee ba ma woowee buur balaa man may dégg buur ci àdduna moom moo ma njëkk a def buur moom moo ma jël teg ma foo xamante si nii tey ku ma gis mën na ma jàppee buur donc tey tur bi mën na jóge foofu ba pare boo gisee nag ñuul bi
mooy nit ku nekkoon ci ay problème nekk ci lëndëm nekk ci ay xat-xat am ku ñëw ngir dimbali ko ngir teg ko loxo kii ñëw ngir dimbali ko mi ngi koy jox benn couronne di ko xamal ni yow yaay buur waaye jàppal ni lumière bi ñëw na sa kitaay leeral boobu moo waral loxo yu weex yi ngay gis di la jox couronne di la xamal ni yaay buur bul mës a nelaw tey su ma demul bay nelaw ci àdduna sama yaay moo tax moo may xamal ni àdduna ak lu mu metti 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 da nga siy génn te man mënumaa bañ a doon loolu donc saa yu ma tollee si yenn moment yi moom laay gis projet bi maa ngi toll si ay moment yoo xamante si ni maa ngi naan lii nan laa koy génne lii nan laay def ba mu génn son yi nan laay def ba mu pare mais yàlla def na ma jëmm joo xamante si ni tey si àdduna lépp lu mu mës a teg sama bët nee na ma mën nga ko def donc mën nañ ko def tey looloo waral ngay gis ñuul ñuul bi ak lumière bi si ginnaawam bi ñëw. non changement de rupture ci côté bi nga ko jëlee ça dépend ci côté bi nga ko jëlee changement mën na nekk benn affaire boo xamante si nii mi ngi amélioré ci yow te tey man foofu laa ko jëlee mi ngi mel ni benn jour tey jii nii joueurs yi nga xam ne ñi ngi football pro yëpp am na fuñ jaar footballeur yëpp jaar nañ ci école de football jaar nañ ci formation doo ko nekk pro donc loolu la changement bii nii benn jaar-jaar la boo xamante si nii yaa ngi nekk ci ay affaire di ci évoluer mais à un moment donné peut-être yàlla boole na la ak ay nit yoo xamante si ni yee nañ sa xel yaa ngi commencé yeewu ci musique comprendre am na ay affaires yoo xamante si ni dund nga ko ci musique donc da nga koy dévoiler ci son yi. faaw nga dugal ko ci kaw. D'accord. Plan de communication bi ñu teg je pense bien que dama ci dem bref directement mooy comme yow ku mel ni yow tey li nga ñëwee gëm ko wax ko commencement bi nga ni dama la gëm te loolu laa doon séntu ci yow kon gis nga benn surprise ci moom. ginnaaw ba nga xamee ni Papi Laye am na lu def ci moom ci lu bëri donc loolu moom tam ñu ko ciy remercier plan de communication bokk na ci yu mel nii je pense bien que boo xoolee lu mel nii rare na ci ngay gis artistes yu koy def ci Sénégal boo xoolee ténor yi ngay gis ñu koy def comme ñi woowee ténor yi ñi wax naan king bi yeeg buur yeeg yooyu mais moom comme buuroo buur dafa am lu mu wane comme ni mu ko waxee léegi changement bi wax na sànq benn genre nit ku jógee ci problème c'est pas un problème d'artiste problème de musique mais problème la boo xamante ne peut-être xëy na c'est personnel ci moom mais li nga xamante ne fa la jógee ba fi mu yegg si yoon bi mu jaar mooy fi mu jaar ci Pipro moo ko indi ba fi mu toll ni tey moo ko indi ba fi mu ko yóbbu tey ci Kajoor ba nga xamante ni mën nañ toll fii plan de communication yi nag yaatu na njëkkee ko ci yéen waa Tivaouane parce que doomu Tivaouane la te à chaque fois dafa may rappeler ne ma Paquito man balaa maa def dara Tivaouane laa am balaa maa songu dara Tivaouane laa am kon lu may def Tivaouane laa koy njëkk a defee lu ma mën a am Tivaouane moo ma ko gënal fu ma mën a fanaan Tivaouane moo ma ko gënal kon loolu projet la kon programme de communication boo xam bi ñu ko teg bu njëkkee Tivaouane d'abord comme ni ñu def suñu paree à 20h plateforme digitale yépp ci Sénégal ci àdduna di ngeen mën a am projet bi ak suñu producteurs yi nga xamante ni tey xëy na ñoom ñoo ci liggéey peut-être moom du mën a wax parce que xam nga moom day xaw a ragal mais Cheikh mais xam naa ni loolu daal nekk na loo xamante ni lu yaatu la bu ñu jógee ci loolu déjà ñu ngi commencé benn campagne de communication boo xamante ni demain déjà dinañ ko dugg dans la semaine aussi à partir de lundi di ngeen ko gis ci télévision nationale yi d'abord donc dañuy def benn campagne de communication boo xamante ni muy benn tournée radiophonique ak tournée médiatique boo xamante ni entamé nañ ko d'abord yàlla boole ñoo ko ay nit ñu baax ñoo xamante ni xëy na ñu ngi ci milieu bi lundi dinañu dem ci télévision yu mag yi jaaree ko à Dakar njëkkee ko ci ñoom ba pare du lundi au samedi dina nekk Dakar ci Vibes Radio déjà Dakar Actu mu ngi dem ba war a dem mercredi 2STV TFM Sen TV 7 Africa yooyu yëpp ñu ngi ci pour mën ci dox durant lundi ba samedi di ngeen ko gis di ngeen ko dégg di ngeen gis affaire yi bu ñu jógee ci loolu aussi dellu si waat Thiès wàcc Thiès
dem ci yi nga xamante ne moom moo fa ne les radios et télévisions entamé aussi avec les tiktokers et tout bu ñu jógee ci loolu wàcc si Tivaouane carrément mi base bi ñëw songu tiktokers yi songu aussi presse bi songu ñi nga xamante mooy site yi fi nekk tey dooleel Tivaouane nga xam ñoo yor doole bi nga xamante ne tey ñoom la ak rajo yi fi nekk avec les animateurs ci coordination wu DJ Zane nga xamante ne suñu paree ci loolu jeudi prochain jeudi bii bu ci topp ñu ngi war a dem Saint-Louis donc fekk fa aussi waa Saint-Louis Zig FM Saint-Louis ak ñeneen ñoo xam ñu ngi fa nekk ci cadre projet bi bu ñu jógee foofu aussi ñu ngi war a dem Mbour beneen semaine bi ci topp war a dem ba Gambie pour des émissions yoo xamante ni concernant le projet kon gis nga plan de communication bu ñu teg ci loolu donc je pense que loolu leer waaw non on va gérer ça parce que ku xam Papi Laye xam naa ni je pense bien que je peux dire que man je suis le manager de Bipro Label et je suis le manager de Bour donc yaakaar naa ne yàgg nañu liggéey ci milieu bi je pense bien que Zane xam na ku dem bay gérer ñoom jaba ak yooyu moom xam naa ne su ma gisee dina na Paquito daal mu ngi noonu rek kon léegi je pense que liggéey la buy continuer vis-à-vis ak producteur bi continuer aussi comme ñun ci milieu média la ñu nekk milieu musique lañu def on a bien compris que la musique c'est l'art de combiner des sons d'une manière agréable à l'oreille on a bien compris aussi que ni artiste am na yoon bu muy jaar pour mën a dem yoon boobu dinañ ko njuy ba jéem a yegg foofu bu baax mën ngeen a xaar clip yu doy waar am na clip yu doy waar yoo xamante ne dafay ñëw bokk na ci projet bi changement confession ça parle en tout cas confession ça parle loolu laa lay wax bon maa ngi lay nuyu sama waay sama gain bon comme bépp artiste metti woon na si choix son yi lan la ñuy def exactement buur la son la projet bi tudd parce que boo seetloo projet bi affiche ak tur bi moo njëkk son yi maanaam dañoo xool ba xam li ñu bëgg a def exactement photo ba pare ba xam ni exactement ñun lii lañ bëgg a def ñu soog a commencé bind son yi donc ñu ngi doon essayer nekk ci main boobu noonu li nga xam ne moom lañ soxla exactement ba pare déjà bon sonoon nañ ci trop mais man li ma doon gën a sonal mooy après genre su ma enregistré son yi ba pare su ma témoigné son yi ba pare ma sa waay ba zéro génnee ko jox ma ko ma dem man li ma doon gën a sonal mooy est-ce que man son yi mi ngi may gaañ ba pare personnellement man loolu ma doon gën a sonal à chaque fois son yi ma siy sentir benn affaire bu bees ma koy déglu naa waaw mais man nan laa waxee lii kañ laa ko wax fan laa xalaatee lii loolu moo ma doon gën a neex quoi ba pare après may soog a ñëw ci validation son yi quoi en plus damay ñëw sama yaay laay njëkk a tegal son yi su ma jógee si jóo rek dama naan seet envoyé ma témoin su ma ñëwee ni ko mère am déglu su ma ko joxee mu déglu ni mu waaw yow yaa wax lii dama ni ko bii neex na de nga ma kon boobu day dugg noonu laa ko doon dundee ak bon sama gaale ñu xam nga gars yi ñuy nekk di déglu comprendre nga muy nice après bon ñu defee ko noonu quoi. fan yii passé ñu gis benn vidéo boo def di lancement bi. vidéo boo xam ne dafa xaw a nekk si bopp ci wàllu mooy waaw ñu gis ki nga xam ne mooy mécanicien bi jënd na ko ñu gis ki nga xam ne mooy tëri bi wala ñu gis ki nga xam ne mooy médecin bi jaay gis bu xaw a jaxase jaay ñu bëgg a wax ne lan nga bëgg a jàngal si loolu. bon li ma bëgg a jàngale mooy ñun suñu jamono ñun dafa xaw a contradictoire parce que mën naa ne fii ñi fi toog ñëpp koo si laal am na benn affaire bu mu jàng ba am ci diplôme wala am na benn affaire boo xam ne boo ko doon defloo tey 4x0 mu defal la ko benn ci man j'ai déjà mes diplômes ci côté école fii ku fi toog koo fi laal boo ne ko loo mën la lii laa mën boo ko fekkee ci lu muy def loolu dañoo dem ba toll foo xamante si ni jamono moo nu xoj amatuñu choix ci li ñuy def dañ ciy def rek pour génn si comprendre nga dañoo dem ba toll loolu étudiants yi ngay romb fii amul lu ñuy def dañuy mujjee jël ay moto di si cak-cak wala di si jakarta pour mën ci génn parce que mënoo di yeewu si benn gaale di gis sa yaay di sonn guddeeg ngoon suba ak bëccëg amoo loo ko jox nga yor say diplôme teg ko gaale après jëriñu la dara du coup boo yu si bëri dañuy fippu
pour def benn affaire pour mën ci génn donc ci vidéo bi loolu laa si bëgg a jàngale ci côté musicalement parce que foofu laay njëkkee mooy ñun rappeurs yi dañu dem ba art bi daf na xoj foo xamante si nii il faut que ñu def loo xam ne nit ñi dañuy déglu ba pare ñu mën a dellu si waat nag ñu leen lii la côté artistiquement parlant comprendre nga vidéo bi nag foofu la jaar mais pour bañ koo xëcc si côté artistique côté musicien kese que ni man Buur maa ngi def rap mais dañoo toll foo xamante si nii na neex gars yi amatuñ temps di déglu ay di yuuxu amatuñ jot ko na neex mu jàll na neex gars yi danse mu jàll kese léegi da ngay ànd ak ñoom foofu ba mu neex ba ñu xam la nga leen nag gars yi ma wan ne li nga xam ne moom muy sa pur talent te loolu ma def noonu mooy dal booy yu bëri booy dañuy jaayante si tali bi di jaayante ci affaire yu métti ba génn si dajale benn solo dem investir man xam naa ne seen chaîne yi ngeen yor amul kenn ku leen ci jàppale da ngeen koo faay amul kenn ku leen ci félicité donc faay boobu noonu ngeen def fi ngeen jaar moom du ci caméra yi lay génnee am na si leneen lu leen dugg te sonn ngeen ci donc loolu kese la vidéo bëgg a joxe dañoo toll foo xamante si il faut que nga def li nga bëggul pour am li nga bëgg. Yesa donc merci merci beaucoup Pape li leen nuyoo la tamit ñu fekk suñu yaay parce que saa yu muy réeré rek mooy suñu kii quoi beneen bi ci des mooy ñoom ñëpp ay doomu Tiwaawan lañ te Tiwaawan moo ñu ñor kon donc lépp lu ñuy def nañ koy rafetal ci côté yëpp parce que ñun ñëpp ay doomu Tiwaawan lañ Pape Soucour bu amee ndam Tiwaawan moo am ndam Kaforal bu amee ndam Tiwaawan moo am ndam kon donc tey jii ñun ñëpp ñoo bokk tey ñoo bokk baay di wax ni comme label yi fi nekk yëpp muy bii muy X-Men di waa di Rasoul waa kii Kajoor ñun ñëpp ay doomu ndey ñoo bokk Tiwaawan moo ñor kon donc tey li may njëkk a wax comme ci affaire Pape Soucour bi mooy tey damay koy ñaan yàlla yàlla na ko yàlla may ci nga xamante ni moo ko ci seetlu quoi beneen bi ci des mooy comme ni ko gars yi waxee sànq rek comme projet la boo dafa génn te ñun ñoo ko mën a jàppale ci côté yëpp muy ngeen ci plateforme yi wala clé USB yi ñu fexe ñoom ko jëndee gars yi jënd ko partagé ko di wax nag ñun ñëpp ñoo far ñu bokk tey ñoo bokk baay man nag maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen seen waay jaajëf. daal di am benn wax bu mu wax ndax waa ji daal ñëw dégg ko ne ko Buur dégg naa dëkk bi ñuy wax ci yow mooy lu ñu wax mu ne dégg naa yow yaa yebal ñu rey diw dégg naa yow yaa wax nañu sànq diw dégg naa yow yaa wax ñu yàq diw mu ne leen convoqué ma comme ni ñu def tey convoqué ma waa Tiwaawan yëpp ñu dalee ci penc bi tey bi ñu dalee ci penc bi Buur génn ak kineesam ak njoolaayam ak jantalaayam ak rafetaayam Buur di dox wër public bi ñu naan Buur lan moo waral muy wër public te mosu ko def Buur daal di ne bul dégg daal di gëm wala nga gis rek ni waaw gis dafa war a leer dégg-dégg war a xóot da ngay jàngale ci biir ba noppi waaye du lépp lu ñëw rek nga daal di koy gëm les soo yu waxul te Buur wax waaye Buur boobu tey yëkkati na kàddu Tiwaawan te dina Buur Tiwaawan di remercier Ina bon parce que pas si clé bi mu jënd sax mais am na lu bëri loo xamante si ni tey def na ko si suñu ay esprit comme tey bi ma toogee di waxtaan ak moom ni ma ko waxee donc duñ ko remercier lu doy di remercier képp koo xamante si ni jàpp nga si liggéey bi à savoir Papilaay mi nga xamante si ni tey moo tax ba ñu am fitu def lii Kia mi nga xam ne moo tax ma am fitu way léegi waaw ñoom Zer ah Cheikh Pakito la presse Beto sama waa ji kii mënu ma koo fay parce que lii tey bu amee bon maa ngi koy remercier di les agents de communication ñoom Pi King Moïse Yamso Zer ak sama yaay yi toog boobu ba léegi waxuñ turam mooy yaayu Beto kii moo ma jox kii tey donc du ma ko remercier lu doy
ak sama yaay jeeg sama rakk bi nga xam ne mooy sama première fans yow yaa njëkk a jënd kele merci beaucoup